gisandoo defe naa ne tey école camp ba léegi ñu ngi si biir école camp gis ngeen fii nu mu mel nit ñi génn ñu guñu en masse parce que dañu daan gis saa bu vote daan am rek nit ñi dañuy daal di génnandoo ñëpp daal di ko defandoo mais tey dañoo gis dafa xaw a géey torop école boo dem nag nii la mel monsieur le maire muy nekk deuxième adjoint au maire fii si maire Ouakam ñu daal di koy nuyu bu baax a baax tonton Chérif nuyu naa la bu baax a baax bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi ñu seetaan. Asalaamaaleykum waa Ouakam, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum le monde entier comme on dit maa ngi nuyu kilifay diine kilifay aada yi di leen jox seen wàccuwaay di wax ne rek li may njëkk a def bu weesoo nuyu la yow nuyu waa Diamant TV mooy woote pour que ni waa Ouakam ñu génn ñëw voté ne ñu génn ci kër yi ñëw voté parce que devoir la. comme nag loolu lu mënta ñàkk la te waree fa dañu toll foo xamante ne lii ñuy càmbar nii njëriñu Sénégal wërngal këpp la kon nag naa waa Ouakam génn si d'ailleurs du waa Ouakam rek man dama siy profité woo waa Dakar Ndiaye waa Sénégal ñëpp nañu jóg génn dem def ci seen devoir voilà. nan nga gisee tey bés bi parce que da nga daan gis boo daan génn di voté gi ñi dañuy génn bëri ba bëgg a dee tey ñu gis école boo dem rek nga daal di gis mu daal di wéet pour lan loolu. waaw jamono métti jamono naqari ku ci nekk boo xëyee njaboot lañu ñoom ñëpp ba may génn si biir dëkk maa ngi gis ne ñiy jaay seen table ñu ngi jaay seen table maa ngi leen ne ay ca bokk ñu ngi mën naan ñu ngi ñëw ñu jaay lii rek parce que les gens vivent au jour le jour quand même ndax nag méttitaay jamono li fi métti dafa bëri xam naa ni ñoom ñëpp ni ma soxalee noonu la leen soxalee te xam naa ñoo ngi ca yoon di ñëw ñoo ngi ñëw. ñu lay jaajëfal bu baax a baax sa dernier message. jàmm si Ouakam jàmm si Ndakaaru Njaay jàmm si Sénégal jàmm ci Afrique jàmm si àddina wërngal këpp jërëjëf kontaan naa ci yéen ñëpp. Aïcha mu ngi noonu ma daje fee keneen aussi moom tam mu daal di ñëw def devoir am parce que defe naa sénégalais bu nekk rek li nga war a def mooy def sa devoir saa bu vote jotee rek nga daal di génn def li nga xamante ne moom mooy sa devoir nee nañ benn carte bi ngay toog sa kër te doo ko sànni amaana am na ñoo xamante ne soxla nañ ko moo tax ma daal di dégg ak benn grand si buntu bi moom tam mu daal di ñëw def devoir am grand ma nuyu la bu baax a baax bàyyi la nga nuyoo téléspectateur Diamant TV lay seetaan. ok di leen fay bu baax a baax waaw man moom li ma ci mën a wax mooy li may gën a ñaax gaay na gaay yi génn ñëw voté ji quoi parce que affaire yi daal dafa war a changer quoi parce que dëkk bi metti na ci jeunes yi metti na aussi tamit si ñëpp daal waaw li may ñaax nit ñi moom nañ génn ñëw voté ji vraiment waaw loolu laay gën a ñaax doomu aadama yi nag di sant waa télé bi aussi tamit merci beaucoup. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ba léegi damay daal di wax sama caméraman mu daal di may topp ndax ñu ngi biir école camp defe naa fii moo gën a peuplé si Ouakam école bi nga xamante ne moom la ñëpp di xaar li nga xamante ne moom mooy ay résultat am comme ni nga ko waxee ñu ngi biir école camp nee naa lépp loo xamante ne am na fi rek dañuy daal di ànd ak sama caméraman ma daal di dem fekk leen seen i biir bureau de vote fekk leen aussi fi nga xamante ne ñoom ñooy votant yi nga xamante ne dañoo voté ba pare génn man daal di leen taalal sama micro rek ñu daal di ma jox li nga xamante ne moom mooy seen xalaat ay ñu dem